salaamaaleykum chers internautes yu TV SN tey seen xarit seen doomu ndey Mouhamadou Fadel Sall moo fas yéene ànd ak yéen si scrutin bu 2022 tey nag ñu ngi yëmbal sud plus précisément Mari Ndiaye fii nag ñoo ngi fi am 16 bureaux de vote déjà mën nañ ni yëmbal sud am na 5 candidats 5 candidats yi ñi si gën a ràññiliku mooy Bara Gaye monsieur Bara Gaye le maire sortant ak monsieur le ministre de l'économie mooy Amadou Hott fii nag la Bara Gaye di voté ñu fas yéene ànd ak yéen demander les votants nan lañ gisee le scrutin si am nañ ay problèmes yoo xam ne jànkonteel nañ ko léegi sans plus tarder dañuy dem ànd ak yéen. salaamaaleykum monsieur mën nga présenté wu. waaw ça va na ngeen def si loolu leen ne yéen a ngi ci jàmm ñu ngi leen di wax ne dal leen jàmm si école Mamadou Madi Ndiaye je m'appelle Boubacar Badji fii laay voté bureau numéro 13. merci monsieur Badji léegi ñun dañoo bëggoon xam. en tant que votant na nga gisee scrutin bi tey est-ce que ni mu waroon demee na ko est-ce que rang yaa ngi dem wala est-ce que yéen tey teel ngeen commencé. oui d'accord fii moom daanaka teelu ñu commencé te rang yi dafa xaw a déborder surtout maa ngi ñun bureau bi ñu nekkee nii bañ fi dugg see ba tey demul puusul paasul oui noonu de laa ko gisee. ok comme ni ngeen ko déggee moom nee na exactement tey teelu ñoo commencé te dafa amoon débordement ci bureau de vote yi loolu nag après on va voir. On va juste poursuivre avec le scrutin léegi dañuy am beneen votant qui ont déjà voté na ba pare juste dañ koy demander comment il avait vu le vote. salaamaaleykum. Madame, est-ce que vous pouvez vous présenter? Oui, je me nomme Awa Diop Ndiaye. J'habite à Yeumbeul Sud ici. Ok madame Ndiaye léegi on voulait juste savoir dañu bëggoon xam ni vote yi tey nan la demee nan ngeen ko gisee est-ce que ni mu waroon demee na ko wala vous avez eu des problèmes. Pour l'instant moom comme que man fait partie mën naa ni maa njëkk a voté sama bureau 6 foofu amuñu fa benn problème pour le moment xaw ma nag après ca yàlla na continuer comme ça nekk na benn lii boo xamante ni nii difficileul par rapport ak comme yeneen vote yi parce que dañ daan am nañ benn habitude dañ daan voté benn vote tey ñu voté ñaar muy nekk département ak municipal mais voté nañ lii bi voté nañ def nañ suñu vote comme niñ ko doon lii yëpp daal ci amul benn problème amuñu fa benn complication selon ak lii xanaa ay benn dañoo abusé tuuti retard rek ndax dañoo waroon a départ 8 heures pile mais presque bi ñuy départ 8 heures et demi yooyu noonu à cause de préparation kii beeg plan lii bi matériel yeeg yooyu noonu rek moo taxoon. ok comme ni mu ko waxee yaakaar naa ni problème bi mooy retard bi ñu accusé avant ñuy commencer les votes. yaakaar naa ni booboon mu nekkagum problème fii si Yeumbeul Sud plus précisément école Mamadou Madi Ndiaye voilà merci. asalaamaaleykum seen internautes seen doom seen xarit Pape Diallo moo ñëwaat ak yéen si seen chaîne TVSN ñu gën ko xam si Télé Sénégal waaw tey nag ñu ngi si commune bu Yeumbeul Sud fii si élection locale yi Khalifa Ababacar Sy annexe ak école Khalifa Ababacar Sy fii nag nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sy annexe am nañ fi 7 bureaux de vote ak benn jury. fële nga xam ne mooy école Khalifa Ababacar Sy am nañ fa 11 bureaux de vote ak ñaari jury waaw am nañ fi tamit 5 candidats yi ñu gën si ràññee monsieur le maire sortant Bara Gaye ak monsieur le ministre Amadou Hott xam naa dans quelques instants dinañ def ak benn interview ak moom après nag dinañ ànd ak yéen def ay reportage xool gars yi naka lañ dundee élection yi locales yi merci. bonjour internautes yi ñu ngi fii nga xamante ni mooy école Ababacar Sy ba léegi jógee guñ fi. suñu deuxième interview xam naa ñu jox Tata mu présenté wu Tata noo tudd. maa ngi tudd Ngone Ba dëkk Léona 1 laa dëkk quartier Amane Ndong fa laa dëkk waaye bu ma ñëwee si vote yi de fekkuma fi dara benn problème ñu ngi voté normal ñu ngi dem di ñëw en tout cas daal ñu ngi ñaan yàlla daal kii di toogaat si mairie bi moom mun ñoo defaral ñu suñu quartier bu baax loolu la ñuy ñaan képp kuy toog rek si mairie bi rek defaral ñu suñu quartier bi defal ñu si ay tëri defal ñu fu ñuy këppee ay ndox loolu la ñuy ñaan. képp ku tegu rek si mairie bi rek loolu lañ lay ñaan képp ku tamit te yàlla teg la foofu yàlla na la yàlla may ndam ndax yàlla moom mooy joxe ndam kuy gañ xam na ko ba pare dañuy sabablu rek li si des waaw. comme ni ñu ko waxee woon ñoo ngi ni si phase interview yi xam naa ñu jox tonton mu présenté wu tonton nuyu naa. waaw ça va na ngeen def bàyyi la nga am jàmm ñu ngi nuyu di leen ziar bu baax a baax waaw tonton mu ngi tudd Assane Ciss Assane Ciss voilà xam naa ñu ngi leen nuyu bu baax waaw tonton dañ la bëggoon laaj naka nga gisee élection locale yi noo ko dundee si suba si nii.
waaw élection locale ni ñu ko dundee mooy sant yàlla te am yaakaar bu baax a parce que booy xool ñun ñëpp benn lañu muy leader bu mu mën a doon ñoo bokk dëkk ñoo bokk lépp ñoo bokk ay frère lañu kon nag li ñuy ñaan yàlla mooy ñu commencé bisimilah gën a ci alhamdulilah rabbil alamin ki nga xam ne moom la yàlla dénk gox bi alors ñun ñu ànd ak moom tamit liggéey ak moom rek loolu lañ ci amoon loo xam ni xalaat nañ ko ci wax ci daal waaw loolu daal dañ gis ni buñ ko xoolee ci loolu dinañ jàppalante ñun ñëpp parce que gox bi ñun ñëpp ñoo ko bokk kon donc bu fekkee dafa am koo xam ne dafa ñu posé candidature kenn ku ne sañ ngaa xool kii nga xam ni moo la neex alors nga jël sa carte c'est-à-dire kooku mais mu bañ a am benn violence ñu xam ni ñëpp ay frère lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ku ci yàlla jox ndamit ñu xam ni gox bi lañ ko delloo rek alors ñu continuer suñuy si bi liggéey suñuy liggéey daal loolu daal lañ gisee programme bi waaw ñu la doon laaj ni depuis ba nga ñëwee ba léegi ndax si benn bureau de vote gisoo si benn violence daal amul xat-xat wala amul kaaraange wala waaw bureau de vote yi moom peut-être mën nañ ne amagul benn jafe-jafe mais nag dañ ciy sentir ni alors yow boo ñëwee assistance bi ni mu war a gaawee noonu day am tuuti yeex te xam naa ne du ñàkk mbokk yi dinañu xool nu ñu jéem a coordonner liggéey boobu pour mu gën a gaaw mais sooy xool daal bureau de vote daal maam ni mu war a doxee véhicule normal daal am na tuuti tardement mais loolu moom xëy na gars yi nañ ci gën a vigilant gën a xool nuñ ko liggéeyee quoi mais gisuñu ci benn coow gisuñu ci dara quoi te am nañ yaakaar ne affaire bi waru mën a am coow parce que ñun ay frère lañ ay doom lay lañ ñoo bokk gox bi kon donc war na mën a nekk jàmm ak salaam daal mais gisaguñu benn problème xanaa kay xëy na mbooloo mi ñu gis nii gisuñu ko élection yi ñu jàlloon peut-être changement moo am moo tax affaire yi xaw a demee noonu daal loolu. Ok, voilà, toujours ñu nekk à la devanture de l'école Mady Ndiaye. Voilà, monsieur, vous pouvez vous présenter après ngeen wax ñu lan moo waral non à la violence expliquer ñu exactement lan mooy but bi lan moo ko tax a jóg. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu. di leen ziar di wax ni soo gisee lii ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay koñ bi suñu koñ la fii tey ñi fi taxaw ñëpp ñoo xamante kon xam nga ni foofu lu ñaaw xaju fa te dëkkandoo dafa foor day dem ba dàq bokk fii koo fi àndul ak magam rek saraka ngi ànd ak rakam koo fi demul këram rek saraka ngi dem këram tey ku fi gaañu rek boo ko seetiwul saraka dina ko seeti soo gisee ñu def lii nag non violence bi dañoo xam ne ñoo bokk ndey bokk baay koñ bi suñu koñ la ñoo fi juddoo màggee fi yaroo fi kon suñu sañoon bu wot ñëwee dinañ woote ci jàmm woote ci salaam te kenn du gaañu kenn du xuriku kenn du am lu ko métti kenn du am lu ko naqari. Rebonjour ces internautes juste ñuy continuer di poursuivre avec les votes locaux de 2022 fii nag ñi ngi ci beneen centre bu Yeumbeul Sud ñi ngi monsieur Anta Diop. fii nag am nañ fi 17 bureaux de vote léegi ce qu'on va faire da ngeen ñu ànd dem ci biir jéem a recueillir les informations maximales pour partager ak yéen. monsieur mën nga présenter wu. waaw man la Baye Djibril Diagne dëkk fii Yeumbeul Sud dugg nañ voté nañ fi wax dëgg yàlla vote yi macha allah liñ ci doon séntu yëpp vraiment gis nañ ko si côté dal bi si côté sécurité bi en même temps aussi tamit nit ñi teel nañu jóg. ñëw yaakaar naa ñun sax ñoo fi jiitu ñi nga xamante si ni ñoom ñoo fi ñëwoon pour di yor wàllum sécurité beeg ay affaires yooyu noonu vraiment nit ñi ñoom ñu ngi dugg si biir di génn mais ñu ngi voté ak xel mu dal quoi wax dëgg yàlla gisuñu fi tiit man voté nañ génn nañ gisuñu tiituñu defuñu dara wax dëgg yàlla gisuñu fi benn affaire boo xamante si ni daal xaw na tey xel actuellement. maanaam si tënk daal tey fii nii école monsieur Anta Diop. vote yi jaar na yoon amul benn problème boo xam ne jànkonte nañ ko ci biir vote yi te tamit gars yi teel nañoo ñëw teel nañoo voté te rang bi mi ngi dem normalement. sa dernière kàddu ci après vote yi gars yi na lañ war a mën a comporter woo ban message ngay lancé population bi ci après vote yi wala candidat yi après vote bi. waaw li may lancé man ci ndaw yi laa koy wax ndaxte élection léegi presque dañ ne ndaw yi la. ndaw yi ñoo si dugal seen loxo boo xoolee li tax violence bi di demee leen lépp bu fekkante ni instant bi nga xam mag ñi ñoo fi nekkoon ak candidat yi ak ñoom kese ak mag yi paa yi ak maire yi daawul woon am benn jafe-jafe mais bi ci xale yi duggee la commencé am jafe-jafe moo tax xale yi wala xoolaat bu baax seen comportement xoolaat xam ne carrément jamono ji ak fi mu toll nii ñoom ñoo war a yor réew mi kon violence bi dañ ko war a jël ñu tegee ko ne ñu jox suñu yaay mu présenté wu. mën nga ñëw wax sa tur ak sa sant après nga. dañoo bëggoon nga wax ñu sa tur ak sa sant après nga wax ñu li nga xalaat ci vote yi ak nan la demee parce que fii est-ce que am ngeen ay problème wala jaar na yoon ndax vote yi jaar na yoon wala. fii moom amul benn problème wax dëgg yàlla bi ñëwee ba léegi baal ñoo ngi toog rang nañu normal
fii ma toog nii dafa rek laay xaar mu yegg ma dugg wax dëgg yàlla gisuma fi benn problème bu fi am nag gisuma fi jafe-jafe ñoo ngi kii dugg si nañu amul benn jafe-jafe wax dëgg yàlla macha allah nii mu commencé daal bu ko continuer dina baax nag léegi-léegi am na rang boo xam ne day xaw a yéex nag tuuti waaye sant yàlla rek. te tamit comme fi nga laal noonu léegi mooy 3e âge bi dañ leen a waroon may ñu voté ñoom. dañ leen a waroon may ñu ne 3e âge daal nangu ñu leen may xanaa ñi laaj ñi nga xam ne ñoo jiitu ñu nekk ci buntu bi suñu demee ñaan daal bu ñu leen mayee daal ñu daal di jàll dugg man am na koo xam ne sax dafa ñëw mun taxaw man naa dem ñaan ñi nga xam ne ñoo jiitu man leen kii mag la dimbali leen ko mu wote parce que wérul bi ma leen ñaanee tamit nangul nañ ma ba dugg na dem ñu ci biir bu mu duggee na ba léegi génnagul waaw nee nañ dañuy ndekki ba pare door a continuer wote bi. Voilà ces internautes toujours ñi ngi ci commune bu Yeumbeul Sud di continuer avec les votes locaux de 2022 léegi fii nag ñu ngi ci beneen centre bu Yeumbeul Sud muy Momar Khary Diop fii nag am nañ ci 6 bureaux de vote juste dañuy ñëw ñu ànd ñu continuer à recueillir le maximum d'informations concernant les votes locaux de 2022. Voilà ces internautes toujours ñu continuer ci centre de vote bu Momar Khary Diop léegi dañuy am beneen intervenant léegi monsieur pour ngeen présenter wu. waaw man la Aboubacry Dia nekk mandataire de la grande coalition Wallu Sénégal ci centre bu Momar Khary Diop. Voilà comme ni nga ko waxee mandataire nga léegi dañu bëggoon xam est-ce que yow vous êtes satisfait ci vote bi ni mu demee état bi nga xam ne gars yi les votants nekk nañ ko est-ce que amul aussi tamit des problèmes yoo xam ne jàkkoonteel ngeen ko durant le vote. waaw fu mu nekk nii moom actuellement le vote se déroule normalement pour l'instant il n'y a pas assez de problèmes à signaler donc on suit le vote. Il y a l'administration policière est là. Je pense qu'ils prendront les mesures nécessaires pour permettre à la population de voter dans les meilleures conditions. Voilà, donc on peut en conclure qu'il n'y a pas eu de problème durant les votes. Non, pour le moment, non. Pour le moment, on n'a pas encore eu de problème, à part quelques manipulations à travers les autres partis ou les autres coalitions. Et ça, ce n'est pas facile à gérer, mais je pense que les gens vont en tenir compte. Okay. Donc, lorsqu'il y a eu ces genres de manipulations, où étaient les policiers? Bon, les policiers sont là, ils sont en train de faire leur travail. Mais ils sont un peu minoritaires, c'est ça le problème. Donc, vous voyez la porte là que vous voyez, il n'y a pas assez de vigiles. Vous voyez même qu'il n'y a pas de vigile là-bas. Donc, les gens entrent et sortent comme ils veulent sans montrer leur carte d'identité. Par rapport au centre de Momar Moussé Anta, quand tu entres, tu montes ta pièce d'identité. Quand tu sors aussi, tu montes ta pièce d'identité. Et une fois qu'ils identifient que tu as déjà voté, donc tu ne pourras pas rentrer encore dans le centre. Par rapport à ici, Momar Khary Diop, donc ce qu'on vient de noter, c'est que cette porte, il a dû laisser aller dans cette porte. Donc peut-être que c'est dû par rapport à la quantité minoritaire des policiers. Donc peut-être qu'ils vont en tenir compte. Et là, nous, on ne peut rien faire parce que nous aussi, on a notre coalition. Ce n'est pas à nous d'essayer de trouver des solutions, sinon ça va créer le désordre. L'essentiel, c'est de les saisir et de les informer. On l'a fait, donc, parce qu'eux aussi, ils vont en prendre les mesures nécessaires. C'est ça. Voilà, comme nous l'avons dit, chez Momar Khary Diop, le problème bi moom mooy que y a pas assez de vigiles. Policiers yi bëriwuñ fii moo taxoon dafay am benn laissez-passer loolu lañ la mandataire di déplorer nu ngeen ko gisee léegi on va juste continuer avec les élections locales de 2022.